jërëjëf mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. Laata may sori ci kàddu gi dinaa dellu ñaanat leen ñu defaat une minute de prière. Ndax li tax ma ñaan loolu, Birame Souley Diop dafa lim léegi ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci li ñu boole ñun ñëpp mooy projet bi. Yàlla def ñu sakkan lool. Waaye place bii ñu daje tey, juróomi at ci gannaaw dañ fi daje woon def fi meeting. Meeting bi matuloon xaaj sax ci li fi daje tey. Ñu pare meeting ba kenn ci ñi fi nekkoon di suñu jigéen, di jigéen bu am gëm-gëm, am pas-pas, bëggoon projet bi lool, dëkk fii rek ci gannaaw, ay Samba Mboy daat koy faagaagal. Tey njaboot a ngi mi fii toog ci tent bi ndax bàyyi na fi njaboot. Loolu rek waroon na tax ñu taxawaat tuuti jagleel ko ñaan. Waaye buñ ci boolee li mu lim yépp, defe naa politique yàgg na Sénégal trop. Waaye lu daje ci diir bu gàttee nii ci ab parti politique boo xam ne song nañ ko, fitnaal nañ ko, duma nañ ko, rey nañ ko, tëj nañ ko kaso, defe naa amagul Sénégal. Muy ñaareel bu war a tax ñu def une minute jagleel leen ñaan. Ma boole ci nag sàkku ñu ñaanal suñuy soldaar ya nga xam ne tey ñu ngi aar réew mi, rawatina fële ca Casamance, te chaque fois ñu dégg ci ay bakkan yu rot muy suñu armée nationale. Di ay jàmbaar, di ay patriote, waaye nag di armée boo xam ne armée républicaine la. Kenn du mus a toog Sénégal ba dégg ni armée bi ma ngay tiiré ci kaw population bi. Te bis bu ne ñu ngi risqué seen bakkan ngir ñun ñu am kaaraange. Kon ma bëggoon ñu dajale ñooñu ñëpp, néew ma une minute de silence, dama ne une minute de prière. Kenn ku ne ci sa gëm-gëm, ci sa diine, ñu sànni leen ay ñaan. Bismillah. Amin. Jërëjëf. Bu loolu weesoo, maa ngi nuyu suñu kilifa, suñu sëriñ Aïdara Mbacke, mi nga xam ne këram a ngi nii dendeeg place bi, di kilifa gu ñu naw, gu ñu sopp, gu yaatu, gu ñuy ñaanal, di ñaanal réew mi saa su ne. Di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal aw fanam, yokk ko wérgu yaram. Teg ci nag di remercier coalition yeewi askan wi. Gaa yi dama bëgg ngeen tàccul ma les leaders de la coalition yeewi askan wi. Dama bëgg, gis ngeen leader yi teew fii, ma seedeel leen tey. Liggéey leader yu ñàkk kañaan ñooy leader yi, leader yu am kolore ñooy leader yi. Xam ngeen politique dafa doywaar, waaye mun naa leen seedeel ni leader yi
bokku ñok leader yi nga xamné dañuy tok di xaar ku ñu andal ci politique faqasalu ba daanu ngir ñu mëna doono ñi bokku ñu ci ma sédel leen ni ñi ay gor lañu ay garmi lañu ay nit ñu am coloré lañu and ak ñun and gu rafet and ak ñun ci bëgg réew mi and ak ñun ci nangulante kenn ku ne ci ñun nangul moromam limu doon motax ku yaakar coalition yewi askan wi tas di nga fande fi nga tok de ndax yalla ñu boole té liñu taxa jog moy réew mi kenn ku nekk ci ñom gaay nekk feulé ñang lay jégué di la proposer di la essayer xëc nga am sa dignité bok ci projet bi ñu bok moy soppi Sénégal définitivement ba faw kon ma ngi leen di gëreum ñi fi téw ak ñi fi téwul parce que ngant amna bu leen wéso nak na len wax tay touti ci man mi faraluma ko def de faraluma ko def waye fima jëm motax ma len di wax touti ci man ken musuma deg ma wax ci sam bop waye sax sa su nit di wax wara wax ci man mané ko bul wax ci man waye tay dina wax touti ci man ndax yeen ñep xam ngeen ni ma ngi tuddu Ousmane Sonko ma ngi tuddu Ousmane Sonko di sénégalais à 100% juddo ci réew mi yaro fi magge fi jangé fi musuma fay génn wala suma génné tukki yu gatt gatt la yalla may ma nak ma dëkk fépp ci Sénégal sama wayjur bu jigen di bawol bawol di sin sin di ganjol ganjol waye dit foutanke sama wajur bu gor di Casamance kon mané Sénégal ba mu daj amul fu may taxaw ñuy sédélé té duma am sama wall amut malak ci jamono ji ñeen fukki at ak juroom ñett 48 ans yalla nak def ci mbaxam dañu xey rek yalla def ci mbaxam xir ñu ci politique waye lan mo ñu taxa dugg ci politique ñun lan mo ñu taxa dugg ci politique ndax yalla mayon nañu ñu nekkon fañu nek di ci fortatu lañ cey fortatu mënon nañu ne ciel ni ñepp tok sétan rew mi te bu saaku ciep doon jar 100 litres dinañ am luñ ko jëndé waye dañoo tok ak suñuy morom ba gis ni rew mi fi mu joggé baxul waye fi mu jëma ko yes fi mu joggé baxul moy biñu amé indépendance ba légui mësuñu ñëmé wax li wara wax li wara défar réew mi ak li fi wara génné lu fi wara dok bu mu ñam définitivement waye fi mu jëm moko yéssati ci aduna bo xamné tay réew mu né mi ngi xëc ci jëmele ci bopam bula yalla na to yow nga am ay njit yo xamne dañuy ram wala ñuy teud ci karamu tuba bi
mën nga am pétrole, am gaz, am or, am zircon, am guedj, am phosphate, am souf, waaye ci sous-développement ngay dee. Mën nga am loo bëgg am te ñàkk koom-koom, ñàkk koppar goo mamal sa bopp ci sous-développement ak ci ndóol ngay dee. Ñu ne kon ñun dinañ dugg ci politique, te buñ ci duggee dinañ am sañ-sañ ne lii moo doxul ci réew mi. Ragaluñu ci tubaab, ragaluñu ci américain, ragaluñu ci kenn, donte nag respecté nañu kenn, kenn ku nekk ci ñoom. Lii moo ñu tax a dugg ci politique. May gërëm, balaa may continuer, may gërëm gendarmerie nationale ci seen taxawaayu tey. Ndax bi ñu duggee Kër Massar ba léegi ñu ngi ak ñun encadré manifestation bi. Dañ ne ñu ne pour jàppale sécurité bi xal yoon ba ñu yegg si fii. Lii li muy wone mooy buñ ko bëggee te respecté suñu constitution, respecté suñuy loi, bis bu ne ay sénégalais mun nañ manifester si jàmm, ñibbiti jàmm, te kenn du ci gaañu, bagage du ci yàqu, ndax ñoom ñi takk der, ñoom ñi sol tenue ak ñun ñii ñoo bokk réew mi. Ndax lii andi problème yi mooy yow nga yor nguur ne man dinaa manifester saa yu ma bëggee, waaye ki ne ci kujjebi du manifester ci réew mi. Loolu rek kay andi problème yi. Waaye daje waxtaan suñu waxtaan ñibbi, gisuma lu mu yàq ci réew mi bañ koy tere. Ñaareel bi ma bëgg a wax balaa may continuer mooy di leen gërëm yéen ñëpp ñi fi teew. Di leen gërëm bu baax de. Te it di leen ñaanal kenn ku nekk ci yéen mu dellu ci këram ci jàmm. Ndax ñu bëri ci yéen jóge nañ fu sore sore te dañoo dox ak seen tànk ba yegg si fii. Ñi jóge nañ fu sore sore jël ay oto ñëw. Nee nañ ñu nag am nañu doon ñëw, police jàpp leen booru Thiès. May wax waa police, buñ leen bàyyiwul ba meeting bi passé, su ma jógee fii Thiès laa jëm. Ndax nag jaay doole bi dafa doy ci réew mi, te koy moyatu di ko moyatu di ko moyatu te moom seetul dara day am fu mu toll, nga won ko ni nag ëppalewu la ci réew mi. Kon ma continuer ne leen lii moo ñu taxoon a dugg ci politique. Bañ ca duggee it joxuñu nit ñi xaalis ndax yoruñu ko, digguñu leen, ñëw ñu def politique di xasee xëcc nit ñi teg ko ci mbokk moo xam ñoo bokk dëkk wala ñoo bokk xeet wala ñoo bokk tariixa wala ñoo bokk lii wala lële wala lële. Waaye dañoo ñëw waxtaan ak yéen ci ay xalaat, waxtaan leen ak yéen ci vision ak gis-gis. Loolu moo ñu boole ñu ak yéen. Moo tax ànd boobu ànd dëgg la, te ànd dëgg moo mën a soppi réew mi. Loolu tax fuñ leen woo ngeen wuyuñu, fuñ leen woo ngeen wuyuñu. Suñ leen laajee sax seen koppar ngeen jël seen poste joxe. Ma feddali leewaat leen billahi wallahi wa tallahi, du ngeen mus a toog ba ne am nañ déception, du mus a am. Billahi wallahi wa tallahi, duñu mus a toog ba ngeen ne am nañ déception. Mukk ci àdduna am na loo xam ne gor moomu ko, te gëm nañ ne ay gor lañu.
réew mi jaral nañu lu ne waye jaral nenen lu ne lolou moñu bolé kon biñu duggé ci politique di waxtaan ak sénégalais ah metti won na dé début bi ñett ak ñett lañu won muy ñew ndank ndank di ñew ndank ndank gis ngeen ni yalla bu namé def dara ci ñu jité ay mbir day xoti xolu nit ñi dugal leen fa lool lañu yalla may suñu digënté ak sénégal du suñu mérite bis mu né mo wax ko ñi fi def politique yépp gënuñu leen ëppuñu leen jang ëppuñu leen alal ëppuñu leen xam xam waye yalla bu namé ay mbiram mo koy jaarale fim koy jaarale bi lolu amé nak Macky Sall ak ay ñoñam ne faaw rek ñi ñu faagagal len faaw rek ñi ñu pexel len ñeuk nañu dem ne nañu jaar fañ doon jaaré gaay fañ doon jaaré gaay moy lan moy nañ dem chamber ndax fi Moussa jaar difa liggéey amna fa luñ fa mëna am dossier buñu tek ci ndondam ba mën ko faagagal yobbu ko rebeus dem nañ impôt demen bima néwon amul impôt bu mo mësa jaar te demuñu fa conservation foncière bu né dem nañ fa di xol ndax amna ay terrain dem nañ set ay chef d'entreprise né len ki dé musta léna vérifier ané sangam est ce que daf len lajone khalis wala joxone ngén ko khalis mu nangu wër nañ fu né gisunu lu toll ni tarfata ay xam ngén ndax lan xam ngeen ndax lan alalu aduna jaraluma may def lo xamne ëlëk dina taxaw ak sama borom ñu naan ma dërëm bi fan la joggé woon lolu aduna jaraluma ko musuma jël dërëm bu mo momul ci aduna musuma ko def té duma ko musa def abadan parce que amul lu ko jar té yenit ëlëk buñu yalla denké réew mi ñu and ak yeen di liggéey bu len dara jaral ngeen jël xaaliss bu ñum bu ngeen momul rawatina nak alalu mbolo li ñepp bok ba ko fa la tuddu biñu démé ba télé ci lolu ñu né kon nañ ko diaboliser nañu yaq deram daadi yonne ay mission fu né dem séti kilifa gu né dem ci tuba bi suñu démé ci ay kilifa né len ki salafiste la ki tarikha lay bañ ki diiné la baña dégg ki bis bu néké président la république dégg nga am magala gamu sax dina ko fi téré fu nañu dem wax fa wax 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 yaq der yaq der yaq der waye luñu def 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 yalla na saxal luñu def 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 yalla na saxal ñu dem séti tuba bi ne len ki tuba lay bañ dégg bis bu fi nekké tuba dootul duggu sénégal ñepp lay génn ci réew mi wayé tuba bi am nañu xel dé té ñom ñepp bokku ñu it wayé li gëna am solo du tuba bi ya ñun neexaluñu tuba sétu ñu xam ngeen li am solo moy yeen askanu sénégal bari na tay ñu tew fi ay at ci gannaaw de xamna ni ñu ci bari ay at ci gannaaw bu ñu déggan Ousmane Sonko sax bo moytu liñ ci tek du doon lu rafet xam nga loolu moy mbirum yalla yonenti yalla bu len yoni wan bu ñewé di commencé wax kenn du len déglu suñuy wax sax nit ñi dañuy fatte sen nopp mais gis nga deug bo ci nekké te gëm ko li génn ci lammeñ té di dëgg day dugg ci xolu nit ñi comme ndox ni muy duggé ci suuf bu tawé loolu mo andi li kon ñu né kon entreprise de diabolisation bi jappul sëriñ siñu démon gis di len wax lu ñaaw ci sonko gëmuñu ko sénégalais ñu doon gëmlo gëmuñu ko tubaab ya sen intérêt la ñuy xol
De Gaulle moné won les états n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Bu len léré ni sen intérêt fi Sénégal moy ñu naxta ñu naxanté Ousmane Sonko, parce que askanu Sénégal Ousmane Sonko lañu andal dinañ ñew ram ci kanam Ousmane Sonko naxanté ak mom. Non la tuba di doxali motax askan wi rek am solo, motax ñu né la souveraineté appartient au peuple. Moi, yen. Peuple rek mo am solo. Ku bëgg defal réew fexel ba jubok sa askan, fexel ba deggok sa askan, fexel ba sa askan nangul la. Waye fogg ni yor nga armée, yor nga gendarmerie, yor nga police, yor nga justice, ku wax nga door. Waye askanu Sénégal kan mo bëgg Macky Sall? Kan mo bëgg Macky Sall? Kan mo top Macky Sall? Dama ne kan mo fi top Macky Sall? Parce que dang ko gem, parce que da la doy ñiko top ñep xaliss bu muy seddelé motax ñu top ko, ken gemuko ci. Bu woté won meeting fi te gënewul xaliss bu dul jeex, ken du ñew. Te bu génné xaalisit ku ñew 4h 5h jibbi na ñom ñep, ken du ko fi togal ba heure bi. Lolu luma xam la yen ay gor ngeen, ay patriote ngeen, yen ñu bëgg seen réew ngeen, te bëgg sa réew ci jaamu yalla la bok. Bu len japp ni jaamu yalla julé koor ak yoy rek la dé, waye bëgg sa réew ci jaamu yalla la bok. Ndax nak yalla bi mi wax ci suratul baqara, inni ja'ilun fil ardi khalifa, bim koy wax xam ngeen khalifa bobu moy lan? Kenn ku nek ci ñun ñi khalifa la. Khalifa nak moy fa nga dëkk, sa kër gi nga dëkk, ci koñ bi nga dëkk, ci commune bi nga dëkk, ci réew mi nga dëkk, fofu la sa devoir ñëk nek. Ñun ay sénégalais lañu, kenn santu ñu dem défar France wala Japon wala États-Unis, ñun Sénégal lañu wara défar. Buñ démé ci kanam borom bi dinañu laaj ñak ngeen defoon ak seen réew moom ma leen bayiwoon. Yen loolu ngeen motax ngeen tok fi ba heure bi. Lool nak la Macky Sall ne tay fogg mu dakkal ko. Lool la Macky Sall ne tay faw rek mu dakkal ko. Biñu démé ba gis ni diabolisation bi doxul, ñu gis ni lañ doon wër ci ay dossier pour mën ne mësna jël dërëm fii wala la ne amul, ñu ne kon nañ ko organiser ab complot. Déglu leen ma bu baax ma wax leen, ñu ne nañ ko organiser al complot. Fi ñu fëlle moo gën a bon fi ñu njëkk essayer sax. Mbokk yi ñaari ata ngi nii waxuma ko pour joytu de, du ngeen mësa gis Ousmane Sonko joytu, du ngeen ko mësa dégg. Xam ngeen ndax lan? Man yàlla laa gëm, yàlla dama koo gëm wóolu ko, dama koo gëm wóolu ko. Moom kese nag ma jël sama lépp teg ko ci loxom, lu ñëw rek mooma, bu neexee mooma, bu naqaree moom la, bu neexee alhamdulillahi bi ni'matihi rek, bu naqaree alhamdulillahi ala kulli hal, waaye lépp moom la rek. Moo tax waxuma pour joytu, waaye ñaari at yi weesu Macky Sall ak ñi mu àndal
tegg nañu man ak sama njabot tegg nañu injustice bo xamné tegg nañu ay métit yo xamné yalla rek moko xam ñu muñé ko yalla nak ndax ku mu ngir yalla rek yalla jéxal ko fenk nañu sen fen bo xamné fen musuko gëna reuy dar koy def ci anam go xamné lañ ci ñëkkon djublu moy nañu gaaw japp ko tejj ko kasso ngeen taxaw né lool du fi amé askanu sénégal yépp taxaw né du fi amé ñu delsi wat né comme loolu amna nañu naxanté dem outil doolé waye ci digënt bi nañu attaquer kërëm fexé ba tass kërëm tass njabotam métital ay soxnam métital ay domam daldi yonne ay nit ñu nekk ci média yi suba ba ngon jot fu mu gëna ñaawé rek ñu tibb wax ko ci sama kaw lolu musul am ci politique sénégal musu ñoo yegg fi wallahi nit gënul bon Macky Sall ci souf man ma leen ko wax nit gënul bon Macky Sall ci souf parce que politique jarul yenn nguur jarul yenn té ñi mi yoon ñi nek ci télégraphe yépp di wax yalla xamna ni mën nañu fajal suñu bop té nak ma wax leen nit jamono ji nak fofu lañu tollu ma ngi ci ñew ma ngi ñew ci lolu ma ngi ñew ci lolu dina ñew dina ñew wayé li xew ci jamono yi ñun waccio nañu ak sénégal dam leen né dina leen wax touti ci man tay may wax té yalla sédé ma amna luñu liggéey ci sénégal ci dir bu gatt amna luñu liggéey ci délossi sénégalais yi ci bëgg suñu réew ta xamni lañuy gis fénen ak fénen mënal nañ ko suñu bop fi ci bir réew mi loolu amna wayé li ñu fenk génné ko ñun waccio nañ ci ak sénégal motax mané man egg na sama terminus ci sen dossier tapalé bi egg na sama terminus dé ndax li xew daw bi daw jeeg bi mu xew ba paré ba kilifa yi wax ci ñun jappon nañ ni Macky Sall dina am jom dina am jom daldi bayyi limi def waye ndekete mom même kilifa yi da len don nax da don essayer jëfëndiko kilifa yi pour mëna am temps pour ne mu ngi dem wajali bopam pour ñew dal ci kaw askan wi kon koku amul jom té dafa gaaw faté ndax ñi ñu doon yoni ci mom condition yi ñu ko féké won mars 2021 mu tok ci kërëm di joy ni xalé bu ndaw sol ay pantoufle tok jabar ji nan nguur gi yalla ñu ko joxon nguur dafa am bakkan bu jéxé rek jéxna anam yoy mu nekké won ba gëm ni nguur gi jéxna bu ko yalla jappalé ba mu génn ci lool waron na xol nenen nu muy doxalé nudul ni tayit bu bëggoon réew mi dina moytu luy tal réew mi Macky Sall bëggul sénégal dé mom ak ay ñoñom dañuy jëfëndiko sénégal pour liñ ci am ci alal waye gëmuñu sénégal motax mané ñun dossier bi waccio nañ ci ak sénégal dañuy wax respect des institutions de l'institution judiciaire respect institution judiciaire bob motax bima juge d'instruction wowe yeen ñu bari nga néwon du dem may leen nañu dem rek ndax ñun xam nañ ni li ay fani nen la te am nañu suñuy preuve yo xamne war nañ ko tek ci table juge d'instruction kon nañ dem uyu ji juge
waye biñu démé jox nañ juge d'instruction rapport gendarmerie jox ko ay audio jox ko ay kayit jox ko lepp waye bi lol yépp amé gis nañ ni mom ma xam diallo du nit ku bax ma xam diallo xam na ni mom fennal na bopam fennal na justice fennal na askan wi yépp waye bettuma ndax anam yiñ ko tanné xam nañ ko fiñ ko tanné sénégal yépp xam nako té li mu def ni dina ko top ba dundam di jeex parce que du yombé nono hein comme nak def nañu lolu ñun japp nañ ni suñu terminus egg nañ fa kenn duñu keul keulé kenn duñu fonto kenn duñu jaay doolé suñu terminus ci dossier bi egg nañ ci ma bëgg leen wax ni man mi Ousmane Sonko demb la joggé Ziguinchor bima démé dem na ci Seguir ziaré sama wayjur ñaan taggo bima fa joggé dem na sét sama yaay bima jur talal sama loxo ne ko ñaanal ma mu ñaanal ma jël sama avion yow lima bëgg wax fofu moy man sama testament def na ko ba paré dama bëgg ngeen déglu ko déglu leen ma rek dinañ déggoo suma waxee loolu bu leen ko déggee nenn ni déglu leen ma rek dinañ comprendrante loolu tekkiwul ni dama dem jox sa mbopp Macky Sall xam ngeen lu muy tekki mooy Macky Sall dina jël suñu bakkan wala ñu jël bakkanam su dee dafa bëgg a continuer bu dee dafa bëgg a wéyal lii xam nga lii ñu def nii mënatuñu cee am ci naqar ak ci loraange lu ëpp li ñu dund ci ñaari at yi moo tax ma ne su dee daf ko bëgg a continuer dinañu jël bakkanam wala mu jël suñu bakkan rek waaye am na loo xam ne mënul ne léegi nag ma wax leen ni dama leen wax sama bopp yéen nag laa bugg a laaj yéen waxuma yéen yi fi nekk rek de waaye sénégalais yépp laa wax xam ngeen place bii mosul am lu toll nii ci ay nit Macky Sall mënu ko waaye dama ne yéen ñi fi ne ak sénégalais foo mun ci nekk ci Sénégal ak suñu mbokk yi nekk ci diaspora yi est ce que pare ngeen est ce que pare ngeen daañu xeex de Rai mai mote, rai mai na malevo io. Rai mote, rai mote io. Oh na levo, mamma na malevo io. Rai mote, rai mote io. Macky Sall lay waxal.
dañu xex ak mom budé gendarmerie ak police rek la yakar na préparer xamni dina ray Sénégal yépp way dañu xex ak mom parce que nak lo upp touru dé no mëna mën muñ yonent bi mom moñu gëm ñun ñi ñëpp yonent bi musul bëgg xex musuko bëgg waye ko pousse ba mu seuss mu jog jamar lok yow lo tax mu genné jasi dem xex comme ñep mandé ñi nga xamné fukki bakkan ak ñent yi nga xamné rot na ci mois de mars ñun gënu ñu len waru ñoo gëna goré té projet bi nit biñu gëmon ba tax ñu genn buñ ko sagané ba ma ki def limu bëgg kon ñun dañoo goradi Macky Sall na xamni dinañu xex ak mom ni dem jënd ay armes Israël ni dem jënd ay armes Ukraine na def lu ko neex waye su delul gannaaw dinañu xex ak mom té nak bu leen ci déglu kenn ku leen nan da ngeen violent wala da ngeen bëgg fitna parce que fitna bi kenn ko yor Sénégal mi ngi moy Macky Sall est-ce que paré ngène man ma len wax li boudé paré ngène té Macky Sall né fi mu nek lay nek du yégali mandam 2024 du ko fi fek may wax nak wa APR ngène dégg lo wax wa APR li ngène nekké ci dëkk bi dina jéx dé ndax ñun ño bokk dëkk fi koñ bi bo fi duggone bala koñ bi di jeex responsable après mi ngi fi dekk fi lan lañu yabé ak lañ ñuy fontoy parce que japp nañ ñom ñoyor nguur rek nañu xamni buñu talé réew mi duñ ci mucc buñu talé réew mi duñ ci mucc buñu yaakaaré ni ay ndaw pastef ndaw opposition ndaw yewi askan rek ñoo ci ñak seen bakkar wala lañ ci tejj kasso joom nañu dé gatsa rek légui gatsa gatsa rek bu len nexé nañ ko tuddé appel à insurrection man Ousmane Sonko mako wax gatsa rek dotul démé nonu jeexna tak wa justice nak lay waxal magistrat yi nañu respecter peuple bi magistrat yi vous nous avez trop fait souffrir yen ak ñuy tecc lu dul deug yen ak ñuy persécuter ci lu dul deug biñu commencé politique ba légui lorangé sur lorangé suñu waxé ngeen respect de l'institution judiciaire wa est-ce que institution judiciaire respecté nañu est-ce que suñu respecté won li dina am liko waji waxé rek dossier bi warul won génn section de recherche procureur Bassirou Gueye fen ci ay fen yu ko neex def ci lu ko neex juge ma xam Diallo def ci lu ko neex fokk ngeen ni ñun dinañ dem tok ay juge ñu tan nan dañuy juger ñun magistrature ci réew mi ngeen dëkk ki leen di garantir ni mën na leen assurer sécurité kon de nañu out derrière chaque maison de magistrat derrière chaque famille de magistrat nañ fa tek une armée lima wax nak tekkuul ni magistrat yépp non lañu mel amna ci ñu ci def seen liggéey correctement waye ñi def lu dul yoon ba paré fogg ni mën nañ ci mucc su réew mi takké nañu xam ni dañuy nax seen bopp li may wax ni mom lañu jappé barki demb nit dof pourtant li du menace li araftu la wax leen lañu arrêté li ñi def bala muy trop tard parce que sénégalais son nañu ci li dafa ñaaw ci réew mi sénégalais yépp xam na ñi ñi ngi pexel Ousmane Sonko ñepp xam nañ ni complot la mais ñom né nañu dañuy continuer so waxé ñu né force restera à la loi force restera au peuple sénégalais force restera au peuple sénégalais
Parce que la loi, c'est le peuple sénégalais. Quand si nous voulons réunir Diam Amnafi, si nous voulons Diam Amfi, magistrat Am Diam, Alkati Am Diam, Nyom Akseni Njabot, homme politique Am Diam, fonctionnaire Am Diam, transporteur Am Diam, baykat Am Diam, étudiant Am Diam, Kenyep Am Diam, nous sommes nous sommes en train de respecter. Parce que nous sommes en train de faire. Ce qui est, si vous avez appelé Gogo, nous avons appelé le dossier. Nous avons dossier SIF. Nous avons dit que le ministre de la République, je vous ai dit que je ne sais pas ce que je vous ai dit. Un dossier de diffamation. Je vous ai dit que tout le monde diffamation amul. Diffamation, amul. Ndax dama lire ben document bo xamné rapport IGE bu nek ci internet la. Rapport bi né épinglé nañ ko mom Mame Mbaye Niang ci ay toxi doone yi mu def mom ci product. Mo waxat ko fi ñepp dégg ko. Man mako wax waxat ko fi ba am ko. Mu dem déposer dossier bo xamné digënté nit ak nit la waron doon. Oui, le procureur de quoi écarté, mon le dossier, le procureur. Lo a une diffamation, la dignité, ni technique. Quand les gens disent Macky Sall et Ousmane Sonko. Vous savez ce que nous avons le dossier pour Macky Sall, nous avons le dossier de Niak Faïda pour nous condamner à 2 mois ou 3 mois avec sursis de notre candidat en 2024. Je vous le dis, je vous le dis, normalement, nous avons des textes partis. Les textes sont des femmes qui sont pour nous qui sont candidats. Mais je vous le dis, parce que nous sommes tous les gens. Parce que les patriotes a un candidat en 2024, il s'appelle Ousmane Sonko. Qui est bien candidat le nom? Amouyou candidat de substitution, amouyou candidat de remplaçant, amouyou candidat de dépassement, amouyou candidat ceci ou cela. Nous avons un candidat et qui, Inch'Allah, dina nek candidat 2024. Wa justice sen bop lay wax nañu génn ci politique bi. Sen rôle du écarter des candidats, sen rôle du comploter contre des candidats. Omar Maxam Diallo suné man criminel la fenn ci kanamu Yalla. Xamna ni je ne suis pas un criminel. Je sais que je suis criminel, je suis sage, je suis rey, je suis agressé, je suis sif. Pourquoi je suis renvoyé en chambre criminelle? Moi, je suis criminel, je suis criminel. Parce que ce qu'il a fait, c'est un crime. Le crime, je sais qu'il y a des gens qui ont fait. Donc, je suis criminel. Je suis dit que quelqu'un est en train de faire. Quelqu'un est en train de préparer. Et je sais que xam nga da ngeen len digal da ngeen wax digal digal gi dina ñew tok len degluma tok len rek degluma ci fan yi buñu xamé ñom fañ jëm di ngeen am digal budé fitna lañu bëgg dina ñu am fitna budé jamm lañu bëgg dina ñu am jamm ndax ñun ñun nitu jamm lañu ndax ku ñuy door bo ba légui dila ray bo ba légui dila tax kesso bo ba légui ta nga né tek nitu jamm ga waye nak jeexna dé Macky Sall budé jamm la bëgg dina am jamm ba mat sekk waye budé Safane ba la bëgg dina ko am ba mat sekk tamit waye dégg lu lénu ci fan yi rek ndigal gi dina ñëw may ñaan tamit
may ñaan tamit suñu mbokk journaliste yi seen liggéey rafet na te gëm naa ne ay patriote ngeen. Léeg-léeg nit wax ci journaliste ma ne ko d'accord ma ak yow, mu ne ma ah yow dafa mel na nga changé, ma ne ko journaliste ñi ngi def liggéey bu am solo ci réew mi, ndax saa su ne boo xëyee le matin lire titre journaux yi bi fi coow amee ci xaalis bi ñu sàcc ci affaire corona bi, bu journaliste yi noppi woon boo moytul affaire boobu fay na bu yàgg bis bu ne ñu bind ci, dafa fekk léeg-léeg peut être kenn ku ne ci ñun da ngay bëgg yow li nga bëgg a dégg rek ñu la koy wax, waaye presse baa ngi def liggéey bu am solo de. Bu waxee lu naqari ci ñun nañ ko nangu, bu waxee lu naqari ci keneen ñu xam ni noonu la, waaye liñ leen di ñaan mooy ñoom dañu am rôle ci li war a stabiliser réew mi, di tàllal micro ay nit yoo xam ne saaga ak xaste ak wax lu bon ci nit na ko presse bi moyetu, parce que loolu taal na ay réew nañ ko moyetu. Gis nga Donald Trump li muy nekk président Amérique yépp, li muy nekk président Amérique yépp bi mu nekkee ci benn chaîne télé wax ba wax lu ëpp chaîne bi dafa coupé émission bi ci saasi yeggalewuñ ko, waaye Sénégal ngay gi nit toog ci télé di wax lu bon ci nit di ko saaga di wax ci njabootam di wax ci ay parents ñu tàllal ko micro bi rek muy wax, loolu nañ ko moyetu parce que day taal réew mi. Loolu du rôle presse, nañu waxtaan waxtaanu idée débat d'idée, ku nekk ñëw ne man lii laa xalaat ci réew mi, lii laa gis ci mbay mi, lii laa gis ci njàng mi, lii laa gis ci ressources naturelles yi, loolu mooy avancé loo réew. Kon presse bi am na un rôle ci li war a tere fitna am ci réew mi, ma leen lancé appel boobu rek. Li ci des nag kenn ku ne ci yéen na waajal te déglu, waaj leen te déglu. Li ma wax nag 14 région Sénégal yépp laa waxal, parce que bu jàmmarloo nar a am du yem Dakaru kese de, du yem Kër Massar kese, du yem Pikine kese, 14 région Sénégal yi laa wax, 46 département yi laa wax, 500 et quelques communes yi laa wax, ak suñu mbokk yi nekk diaspora. Déglu leen ngeen xaar ba ñu xam Macky Sall fi mu bëgg a jëm ak ay tàppaleem, bu boobaa dinañu fekk fii. J'aimerais lancer quelques mots en français avant de conclure à l'attention de la communauté internationale. Nous nous réclamons un parti politique souverain, une coalition qui se réclame de la souveraineté, comme tous les pays réclament leur souveraineté. Nous réclamons des patriotes, mais nous n'excluons personne. Nous sommes ouverts maintenant et plus tard, si par la grâce de Dieu nous parvenions, par la grâce de Dieu et selon la confiance du peuple sénégalais, à exercer le pouvoir, nous restons à la disposition de tout le monde pour une collaboration gagnant-gagnante, une collaboration équilibrée dans le respect mutuel. Mais je veux dire à cette communauté internationale que Macky Sall vous ment depuis trop longtemps. Il vous a menti en dépeignant l'opposition sénégalaise comme une opposition irresponsable. Il vous a menti en dépeignant l'opposition sénégalaise comme étant une opposition qui serait contre les intérêts occidentaux. Vous avez en face de vous une opposition responsable, républicaine. Le seul irresponsable dans ce pays s'appelle Macky Sall. Il y a le rapport du département d'État américain pour 2021 qui a établi que les assassinats extrajudiciaires de 2021 sont l'œuvre de Macky Sall et de ses forces de défense et de sécurité. Il y a le rapport récent des Nations Unies qui établissent que depuis des années, Macky Sall exerce une répression systématique sur l'opposition sénégalaise et sur la société civile. Des emprisonnements, des interdictions de manifester, des exécutions extrajudiciaires. Il est temps que cela s'arrête. Et je veux appeler cette communauté internationale à raisonner Macky Sall, à l'arrêter avant qu'il ne se produise l'irréparable au Sénégal.
je veux appeler cette communauté internationale à comprendre que les Africains ne sont plus à cette étape moyenâgeuse des années 80 où on pouvait laisser un président tant qu'il signe dans le sens des intérêts occidentaux, on peut fermer les yeux sur les exactions qu'il commet sur sa population. Le peuple sénégalais ne l'acceptera plus. Et je veux rassurer cette communauté internationale que rien ni personne ne peut empêcher le peuple sénégalais de marcher vers sa destinée, de marcher vers sa souveraineté, de reprendre son destin en main et de reprendre tous ses secteurs en main. Cela ne veut pas dire qu'on exclut une collaboration saine et vertueuse entre nous et tous les segments, tous les pays du monde, toutes les zones du monde, Europe, Asie, Amérique. Nous sommes ouverts à travailler avec tout le monde, mais dans le respect mutuel. Je vous remercie et je vous souhaite de rentrer chez vous dans les meilleures conditions. Hey. Amna ku ciabi auto wad muy ciabi Mercedes ku ko gis na nga ñew côté bi nga jox ko ko ciabi auto Mercedes ku ko gis nga ñew xol pa bu sollu bele li nga jox ko ko Café.